Maulana Cheikh Mohamed Ali Haidar bokk na ci négociateur adna bi gën a mag fi mu nekk nii. jamono bi. Et il l' a fait de façon très discrète, maanaam da koy def ci sutura ak teranga, kenn du yëg. Parce que moom nee na moom ay ambition du ambition siiw, parce que soxlawul réew, soxlawul jiite am réew, soxlu ko. Am ambition du ambition bari ay nit, soxlawul am mbooloo. Parce que kii wut mbooloo day am koo xam dafa soxla peut être ëllëg am ay carte wate yu doon, nee na yooyu yëpp soxlu ko. Li ko soxal mooy ñu fexe ba doomu aadama yokk doomu aadama jëm kanam. Doomu aadama yokk doomu aadama jëm kanam mooy na yow xam mooy kan, xam li mu bëgg ba pare yëpp li muy jëfandikoo yëpp mu nekk ay jumtuwaay yoo xam jumtuwaay yuy servir doomu aadama la, waaye du doon jumtuwaay yu yàq doomu aadama wala mu yàqal doomu aadama. Loolu mooy liggéey jàmm. Loolu tax na am na crédit bu mat. Dinaa la jox rek ñetti misaal. Am na benn club bu ñu tuddee Médicis mi ngi ci Italie. Ñu kuréel bu yaatu la ci àddina bi bu ñu xam lool itam. Ñoom dañuy liggéey pour la bonne gouvernance. Moom mii bokk na ci seen conférence yi gën a mag. Jamono bu rek dañ koy woo di ko bindaloo di ko laaj avem sur des questions pertinentes, maanaam ci ay mbir yu taxaw di posé wu ci àddina bi mu koy gis. Am na benn mouvement Himalayan Institute, États-Unis moo ko créé. Mu nekk loo xam ne day yombal diggante États-Unis d' Amérique ak digganteem ak monde musulman. Parce que juboo diggante bi da tax, parce que fi mu nekk nii julit yi xam nga ñu bare koo ci wax rek boo ko nee Amérique rek day jàpp ni mooy noonu julit yi gën a mag. États-Unis dem nañ ba yëg ni loolu ñoom liñ bëgg ci àddina bi mu ta ànd ak loola. Ñu wut yenn nit ñoo xam ne bëgg nañu léeg-léeg di leen dugal ci structure bi ñuy waxtaan ak nit ñi bokk ci ñi nga xam dañuy yombal rataxal diggante États-Unis d' Amérique ak julit yi ci àddina bi yëpp. Ñu ko tuddee le monde musulman. Cheikh Mohamed Ali Haidar mi bokk na ci seen élément moteur yi nga xam ne day liggéey ak Himalayan Institute bi di ko def ak Américains yi. Doha noonu le congrès de Doha sax moom mooy bi nga xam ni ci la Américains yi bëgg a liggéey loolu ma doon wax léegi seen diggante ak Afrique. Moom itam bokk na ci seen conférence yi gën a mag, bokk na ci seen élément consultant yi nga xam ne yu gën a mag la ci ràññeeku ci àddina bi foofu. Loolu lu tax mu nangu loolu mooy dafa yëg ne avenir Chia mi ngi ci monde bi ci boppam da retrouver sa stabilité, maanaam àddina bi am ak dal. Bu amee ak dal ci la ñuy mën a wax ak nit ñi, parce que dañuy faral di wax ni Imam Ali alayhi salaam ni ñu yonent bi ma ko wax sax, parce que waxi Imam Ali bu ma nee Imam Ali rek wax yonent ma ko wax, parce que Chia yëpp nangu nañ ñi lu Imam Ali wax yonent bi ko wax, ndax ñoom duñu wuute luy tolloog tarfatal ay al aqlu salim fil jismi salim. Nit pour mën a comprendre message yonent bi foog mu wér, foog mu lekk. Loolu mooy indi kon ñu fexe ba pauvreté jóge ci àddina bi. Loolu mooy tax kon ñu fexe ba yenn lu ñuy tuddee les maladies endémiques, wopp yi nga xam ne ay wopp la yu fi sax jóge fi, nit ñi mën a jàng, mën a déglu waxu yonent bi, mën a comprendre loolu bu baree ba lu baax a baax a baax. Ak yeneen structure àddina bi bokkul ak yi nga xam ne nag des chefs d' état ñoo jekki-jekki woo ko ni ko nangam def nañ ba sol munuñ ci rek mu daal di solu daal nekk ci dem ca te du feeñ fenn. Fexe ba benn journal du ko wax, fexe ba benn télévision du ko wax, parce que léegi-léeg ci noonu ngay gën a mën a amee utilité.